salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi baaxoo di ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar amaat nañu mbég mu rëy dellusiwaat wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali muy jukki si dund Yonent Yàlla Moussa niñ koy faral di defee niki ay taalibe Insa dañuy jël ay jukki si li nga xam ne moom moo am si bible bi di ko séddoo ak yéen kon tey dinañu wéyal li nga xam ne moom moo xewoon di si biir Misra si réewu Misra diggante Yonent Yàlla Moussa Aaruna ak Firawna waaye xëccoo bi nga xamante ni Firawna wala dëgër bopp bi nga xamante ni Firawna mu ngi ko doon dëgër bopp si ndigal yi nga xamante ni moom la yàlla digle woon kon dinañu wéyal tey si saar juróom-ñeent tàmbali ci aaya 1 ba loolu wéyee aji sax ji dane Moussa dama ci Firawna nga ne ko aji sax ji yàllay hébreu yi dafa wax ne bàyyil samay ñoñ ñu dem màggali ji ma ndax boo leen bañee bàyyi kat xanaa di leen téye ba tey loxol aji sax ji dina dal ci sa kaw jur gi ci sa tool muy mbaam giléem jur gu gàtt gi te jàngoro ju aybal lay doon waaye man aji sax ji maay ràññatle juri bànni Israël ak juri waa Misra ba lenn du dee ci mboolem lu bànni Israël moom aji sax ji nag jàpp na bés nee na ëllëg may def loolu ci réew mi ci ëllëg sa aji sax ji def ko juróom ngurum Misra gépp seeni jur dee te juru bànni Israël lenn deewu ca ba Firawna yónnee ba nemmiku ji mbir ma xam na ne dara deewul ci juru bànni Israël teewul mu tëj ba tey bañ a bàyyi mbooloo ma ñu dem ba loolu amee aji sax ji wax Moussa ak Aarona ne leen tibb leen seeni loxo doomu puur ban ba mu fees Moussa xalab mu jëm asamaan Firawna di gis su ko defee doom bi doon pënd bu sew ci kaw réew Misra gépp daldi def ay taab muy sotti dët ci réew Misra gépp nit ak mala ñu sàkk doomu taal àgg sa kanam Firawna Moussa xalab doom ba mu jëm asamaan doom ba def ay taab yuy sotti dët sa nit ñaak mala ya ci kaw loolu ñangukat ya talu ñoo janook Moussa ndax ay taab ñoom ak waa Misra gépp teewul aji sax ji dëgëral bopp Firawna mu tànqam lu leen muy la aji sax ji waxoon Moussa aji sax ji waxati Moussa ne ko teel na xëy ca Firawna ëllëg nga wax ko ne ko aji sax ji yàllay hébreu yi dafa wax ne bàyyil samay ñoñ ñu dem màggali ma ndax kat bi yoon maa ngi nii di yabal sama mbugal yépp ci yow ci sa bopp ak say dag ak sa waa réew ngir nga xam ne awma moroom ci àddina wërngal képp ndega ni tey doon na xàcc sama loxo xaat duma la mbas mu leen di far ci kaw suuf yow ak sa waa réew waaye maa la musal te lii ma ci jublu moo di wone sama doole ba sama riirum tur dajal àddina ndaxam yaa ngi rëy-rëylu ci samay kawi ñoñ ba tey bañ leen a bàyyi ñu dem te kat nega ni ci ëllëg dinaa taw yuur bu rëy bu mësula am ci Misra ba ñu sosoo ba tey kon nag sa jur ak mbooleem loo am te mu nekk ci biti booleel kat fat wóor ndax lu nekk ci biti te fatuloo ko su tawtee dee muy nit mbaa mala ba mu ko defee ñaragal kàddu aji sax ji sa dàggi Firawna ya fat seeni jaam ak seeni jur fu wër
ña faalewul kàddu aji sax ji ñoom wàcc seeni jaam ak seeni jur ca biti. aji sax ji ne Moussa yëkkatil sa loxo ci kaw mu jubu asamaan ngir tawub yuur bi dal ci réewu Misra mépp, nit ak mala, ba fi lépp luy gàncax ci réewu Misra. Moussa ne yëkkat yat wa mu jublu asamaan. aji sax ji yabal dënu baak tawub yuur ba sawara wane yuret fi suuf ànd ak tawub yuur ba. aji sax ji soob sa réewu Misra tawub yuur bu rëy lool ànd ak sawara wa jaxasoog yuur wa di xuyi muy guleet sa cosaanu réew Misra ba bésub keroog. tawub yuur ba dal sa mbooleem réewu Misra daane lépp lu ne woon sa biti, nit ak mala, daaneel gàncax gépp, dammat garab ya ca àll ba yépp. diwaanu Gosen ga bànni Israel dëkkoon dong moo mucc sa tawub yuur ba. Firawna nag yónnee woolu Mucc ak Aarona mu wax leen ne bi yoon de man maa tooñ aji sax ji, moo nekk ci dëgg, te maag sama waa réew ñoo sikk. tinul aji sax ji ndax dënu yu mag yi ak tawub yuur bi dakk. dinaa leen bàyyi ngeen dem, deesu leen fi téyeeti. Moussa tontu Firawna ne ko bu may génn dëkk bi rekk daldi tàllal aji sax ji samay loxo, dënu yi dakk, tawub yuur bi sëwët, ngir nga xam ne àddina aji sax jay boroom. waaye xam naa ne sax loolu du la taxa bàyyi ba tey nga ragal yàlla aji sax ji, yow ak say dag. fekk gàncax ga ñu defaree leen yàqu na mook peppum loor ba, ndax loor ba nga tollu woon ci waaja focci. gàncax ga ñuy defaree leen tamit di tóor, waaye xeeti pepp bele yaak leneen yàqu ca ndax yooyu mujj ga lañuy ñooy mujj ñor. naka la Moussa bàyyeekoo ci Firawna ba génn dëkk ba rekk daldi tàllal aji sax ji ay loxoom, dënu yaak tawub yuur ba ne tekk, taw ba siwat. ba mu ko defee Firawna gis ne tawub yuur baak dënu yaak yépp dakk na, mu ticc moo ki dagam dellu si tooñam, te Firawna rekk bañ a bàyyi bànni Israel ñu dem, muy la aji sax ji waxoon Moussa jottali ko. kon mbokk yi niñ ko gisee woon sax ci émission yee weesu ci janu Moussa ak Aarona ak Firawna, ñu gisoon ni lépp lu yàlla defoon ni ki kéemaan dina toll foo xamante ni dinañu gis doole yàlla, waaye Firawna day nangu léeg-léeg mu dem ba ci biir daldi xëccuwaat, daldi dëppaat, daldi bañaat, te loolu ñu gisaat fii. te bi yoon yàlla gis nañu ne yàlla dafa leen wàcceel taw boo xamante ni maanaam mën nañ ko waxee taw neige la woon bu doon def ay donj yu dijji di dal di yàq lu bëre, yàq tool ya, yàq lu bëre, te mu àndoon ak sedd gu bëre. te gis nañu li ci xew, gis nañu ne yàq na lu bëre. ñi nga xamante ni bi leen yàlla artoo jaare ci Moussa fatoon nañu seeni jur, ñeneen ñi defuñu ko woon. waaye gis nañ tamit ni yàlla yónni wàcce woon na fa ay taab ci waa réew ma, ba sax ñengukat maanaam boroom xam-xam Firawna yi taluñu woon sax di intervenir, ndaxte ñoom ci seen bopp dañu amoon ay taab yoo xam ne day doon xelleeku rek. te waaye gis nañu ba tey ne Firawna bañul. gis nañ tamit ni jur gu bëre deewoon nañu, waaye ba tey Firawna dafa tëwoon tëcc bañ a bàyyi waa bànni Israël
ñu génn réewam. kon mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi baaxoo di ñu déglu di ñu topp si suñu ay émission Sunu Yaakaar ni ma koy faral di waxee jukki baa ngi noonu ku ci nekk si yéen ak la ko gën a ñor ku ci nekk si yéen ak la ko gën a yitteel si li nga xamante ni moom la ñu jàng kon ku ci nekk si yéen maanaam ak ay laajam te seeni laaj mën ngeen ñu bind si commentaire wala mën ngeen ñu envoyé itamit message si WhatsApp te dinañ leen indil ay tontu yu ñu jukkee itamit si bible bi ku ci nekk tontu bu dëppoo ak sa laaj la nga bëgg leerlu waaye di leen jox itamit dig daje lu yàggul si beneen jukki si dundu yonent yàlla Moussa janoom ak Firawna waaye itamit të gi Firawna të jaay doole gi muy jaay doole waa bànn Israël dëgër bopp gi mu dëgër bopp te bañ a déggal yàlla fan lay mujjee ak moom ndaxte ñàkkul ne dégg ngeen ne yàlla wàcce na fukki maanaam mbugal si waa Misra te léegi gis nañu juróom ñaareel ba fan ba kañ ak nan la yàlla di foqatee xeet woowu si loxoy Firawna kon su ngeen si bëggee xam leneen topp leen ñu si beneen jukki te dinañ fi indi jukki bu gën a leer sukkandikoo ko si bindu yonent yàlla Moussa jërë ngeen jëf ne leen yàlla sàmm te barke leen defal leen jàmm defal ñu jàmm def jàmm si réew mi di leen jox dig daje lu yàggul dara si beneen jukki jërë ngeen jëf. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent yàlla Insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.